jooja nag. maçon jooja boobu danaa la ci wax lenn. jooja fii may waxee yow. waaw. bopp buy metti sonal la. dëgg la moom Mame Ndiaye dañ koo téyel ay tànkam. moom Mame Ndiaye Savon. moom Mame Ndiaye. Mame Ndiaye Sénégal yépp buñ ko fakkaloon fu muy daanu. ay tànkam du laal suuf. allahu akbar. Mame Ndiaye Savon am na sëriñ amul sëriñ sëriñ bi sëriñ nee na Mouhamed man ko naa mënuma kaay ma wax la ci lu doy waar. jëmm ju doy waar mu ngi nii ci lasaraar waaye jëmm ju doy waar mu ngi nii ci xam-xam. jëmm ji nee na Mouhamed man ko naa mënuma kii di Mame Ndiaye Savon wax jee bari ci moom waaye kenn du ko laal ndax bokk naa si ñi nga xamante ne wax dëgg fa la mu yëg ak mu ñàkk bañ a yëg dama koy ñaanal. waaye kii nga xamante ni moom mooy Jojo Galo est-ce que lii mu taxawal day loo xamante ne bu moytuwul ci kanam tuuti cat dina ko si daa def mënu Mouhamed man ko naa mënuma kaay ma wax lu ci doy war ci influenceurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di wax ak ku nekk na ngay waxee gis naa ci koo xamante ne boo moytuwul ci kanam tuuti boo moytu mu faatu waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet bi sëriñ bi si borom kurus gi maa ngi lay nuyu te di la siyaara. rabbi inni lima ansata ilay min xayri faqir allahumma ya rasaaxu ya sal xuwatil matin ursuqni allahumma innika asaluka min fadlika wa rahmatika fa innahu yamliku ila anta allahumma ya zal jalali wal ikram allahumma akramni wa anta akramul akramina wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wasalaamu aleykum wa rahmatullah yaa Mouhamed ñu ngi lay fay nuyoo bu baax ak mbokk yi nga xam ni ñu ñuy seetaan ak mbokk yi ñu fi fekk aleykum salaam macha allah jërëjëf sëriñ bi tey nag ñu koy daal di doore li nga xamante ne moom mooy wax Mame Ndiaye Savon di jàmbaar joo xamante ne wax dëgg fa yàlla àdduna gépp ku sañoon am doom ji mel ni moom yow nga bokk ci ñi nekk ci ginnaawam moo xam yëg nag moo xam yëgul di ko ñaanal sëriñ bi tey jëmm ju mel noonu nga koy faral di ko ñaanal ñu asarna wu ci kawam noo gisee jëmm yooyu waaw xam na Mame Ndiaye yàgg naa cee wax dëgg la waxati ci li ma ci waxaat du bari dëgg la Mame Ndiaye dañ koo téyel ay tànkam moom Mame Ndiaye Savon moom Mame Ndiaye Mame Ndiaye Sénégal yépp buñ ko fakkaloon fu muy daanu ay tànkam du laal suuf loolu man maa la ko wax moom Mame Ndiaye Mame Ndiaye coow li li muy bari waaw saxaar si rekk a jolli tàkk-tàkk li sax yëg seeguñ moom Mame Ndiaye sil mulki wal malakut subhaana sil isati wal jabarut Mame Ndiaye tàkk-tàkk li yëg seegul dëgg la xam nga sénégalais yi maison jooja dañ koo bëgg a jël dóor ko ci Mame Ndiaye dëgg la ngir jàpp ni Mame Ndiaye maison jooja da koo naqari te ak koo yéene Mame Ndiaye xolam kañaan nekku ci dëgg la taalibi sëñ Fallou la képp koo xamee ne maanaam sëñ Fallou mi ngi yeewu ci sa xol boobu kañaan amu ci place dëgg la waaye Mame Ndiaye maa ngi koy xamal ni waaw adduna bépp buñ maase woon ba koo daane waaw danaa ko def càkkaa ba tungoom ko ba ñëpp di ko gis moom Mame Ndiaye Savon billahi la si barke kaxbatul mu saraf fan yi nag gis naa ci moom koo xamee ni muy wax ci moom loo xam ne waaw na moytu bu moytuwul la koy duma day tëdd ba guddi waaw di ko dóor te du ko gis wax loolu man maa la ko wax ndax Mame Ndiaye maanaam mbër la moo xam ni ñu bare ñi ngi ko bëgg a noppiloo dëgg la te Mame Ndiaye bu noppee mu neex bu waxee mu neex mbër la moo xam bu tuusee mu neex bu bëree mu neex dëgg la kon Mame Ndiaye mu noppi ak mu wax moo yem ci moom waaye maa ngi koy xamal ni Mame Ndiaye bu mu tiit bu mu ragal tey bu ñuy tudd maison jooja waaw Mame Ndiaye moo tax dëgg la kon Mame Ndiaye na sant suñ boroom xam ne li mu am ko jafe na dëgg la am na ñaanu wàlliwu am na liggéeyum ndey dëgg la kon ku ko fàkkal fu muy daanu yaa fay daanu waaye moom tànkam du masalaal suuf dëgg la loolu man sëñ Bisri maa la ko wax macha allah waaye sëriñ bi Mame Ndiaye doon koo xamante ni dafa bari ñoo xamante ni lu waay di tudd rek dugal ci Mame Ndiaye mu doon loo xamante ni secret bi gëm naa ni sax comme ça su ne ni ma koy faral di waxee mu yëg ak mu ñàkk bañ a yëg su loxo génn ci ndax dégg na am na secret Mame Ndiaye Savon bu doy waar boo xamante ni jamono jii borom boutique yi ñu ngi koy xëccoo ci yow waaye balaa may ñëw ci loolu jàppoo ni mën na koo gàllankoor dara Mame Ndiaye bayre bi lu coow li gën a sori kaw Mame Ndiaye bayre bi ne ci moom mu am doole ndax lépp lu nu def rek ci Sénégal waaw danañ ci tudd Mame Ndiaye dëgg la lépp nag te Mame Ndiaye wax munu koo gàllankoor moom Mame Ndiaye Savon muy bët buy werange koog làmmiñ wuy wecc ñoo ci yam dëgg la munu koo rey te jooja nag maçon jooja boobu danaa la ci wax lenn jooja fii may waxee yow waaw bopp buy metti sonal na ko moom Jojo Galo jooja ci boppam bopp buy metti sonal na ko te maison mbee waaw xaw ma inigéré na ko xaw ma waaye bala koo inigéré sarax bii may wax nii bu ko defut bu ko sancee dana am ay jafe-jafe yu rëy maa la wax loolu moom Jojo waaw vidéo bii bu ci jotee wala ay mbokkam wala ay xarit partagé ko ba mu jot ci
ndax cool yi bari ci moom amul gàllaajam amul kaaraangeem maa la wax loolu day wutu ay ginaar waaw lu mat def ko ñetti ndabi ginaar waaw wala juróom-ñaar waaw bala moo ubbi place ba na ko def ñetti mbana wala ñetti kii palaat wala mu def ko juróom-ñaar waaw te bu boobaa ginaar gi bu mu ne ci kaw na ko suul ci biir joxe ko sarxe ko ñu lekk ko lenn ndab li waaw ay góor kese nañ ci sukk leneen ndab li ci des ay góor ki jigéen nañ ci sukk lenn ndab li ci des ay jigéen kese nañ ci sukk na génne 2 kilos yi mboq 2 kilos yi dugub mboq mi mu jox ko góor dugub bi na ko jox jigéen bu ko deful waaw coow li bari na ci moom de moom jooju ko li ci jig Maam Ndiaye jigu ko ci te Maam Ndiaye du am noonam de waaye sénégalais yi ñoo bëgg a jël joojo dóor ko ci Maam Ndiaye Maam Ndiaye nan def attention ci moom dëgg la nan ko gis noonu rek waaye def naa ci moom loo xamee ni ku ko laal da nga laalaaki moom Maam Ndiaye sama ku wax ci moom yenn wax yi sax boo moytu yow da nga am gàllankoor benn waaw mën ngaa tëdd feebar boo xamee dana tiñ say mbokk dana tiib docteur dëgg la li nga yoroon lépp mën nga ko cee def te doo wér kon nan def attention ci moom jooja nag sarax bi bu fekkee mi ngi koy dégg bala moo sanc béréb ba na ko def bu ko defu dana am gàllankoor bu rëy rëy lii maa la ko wax moom jooja waaw jërëjëf Serigne Bichri ginnaaw bi nga xamante ne loolu mënu woon ñàkk muy actualité Serigne bi nag damay ñëw ci cangat gi nga xamante ne nag wax dëgg fa yàlla moo lëmb dëkk bi muy cangatug Maam Ndiaye gi nga xamante ni secret Maam Ndiaye bi nga xamante ni képp kuy jaay boutique bëgg nga mel ni Maam Ndiaye sama te mi ngi yënga réew mi nee naa la jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy commencé si TikTok bi ñu bari ñu ngi koy laal commencé am tur Serigne bi secret bi lan moo tax nga découvrir ko secret Maam Ndiaye waaw secret bi li tax ma tuddee ko secret Maam Ndiaye day secret boo xam ni bu dee jigéen la waaw boo ko sangoo da nga mel ni Maam Ndiaye Savon moom mi da nga am alal da nga am tur dëgg la incha allahu rabbi bu dee góor nga waaw sa tur danañ ko dégg ci àdduna bépp te doo ko sangoo lu mat 3 weer te tuddul la ci borom alal yi am ëpp alal ci àdduna bi moom secret bii ñu ngi ko liggéeyee allahu jaamihu rachaax macha allah moom secret Maam Ndiaye bi nga xam dañ ko yónnee fépp ci àdduna bi dëgg la saa buñ xëyee dañ ciy def ay bërigo lañ ciy def cag-cag yi dañuy xëy di libéré suba ba ngoon bu dee ci biir réew mi Casamance ak fépp dafay dem dëgg la ñu ngi ko liggéeyee allahu jaamihu rasaax ak yenn ci turi yàlla yi ak yenn ay alquran yi nga xamee ne lu mel ni falamaa ra'aynaahu wala xat amat bihi wa amma biha fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni ñu ngi ko liggéey wa alxayta alayka mahabbatan minni ca ñeenti ndox yu bokkul mi ngi ci dëgg la muy ndoxu teen ndoxu sam-sam ndoxu robinet ak ndoxu géej mi ngi fi muy ñeenti ndox yu bokkul te ndoxu sam-sam dafa barkeel dëgg la lépp lu mu dem rek suñ borom du delloo ñaan googu dëgg la moo tax cangat gi képp ku ko sangoo waaw da nga am alal da nga am tur ci kattanu suñ borom dëgg la dafa ànd ak kaaraange gi ci ne waaw bët du la rey làmmiñ du la rey macha allah incha allah macha allah waaw ginnaaw bi ma génnee li nga xamante ne moom mooy secret Maam Ndiaye bi sëriñ bi nag damay topp beneen butéel bi ñëw ci li nga xamante ne nag mooy góor a gu ndey waar gi nga xamante ni yaa ngi koy faral di joxe nee nga mu xamee man la naam nga ne man lii dama ci bàyyi woon a communiquer ndax sama taalibe yi sax yi bind wala ñi nga xamante dañuy faral di naan comme ci jox boo jëfandikoo di nga xam ni man lii may joxe du yëfu xale sëriñ bi loolu nga xamante ne yaa ngi koy faral di joxe muy jëm ci wàllum ngóor a mooy ci enveloppe ñëpp daal koy xam sëriñ bi waaw wér na lii waaw ci wàllu ngóor a lay dox kii traitement bi boo ko jëlee da ngay taqaliko néew kattan ba abadan ñu bari nag yàgg na noo wuti garabu ngóor waaye gis nga garab gii waaw mos gis la mos gis jooni la dëgg la dama koy yónnee fépp ci àdduna bi ci biir réew mi ak ci bitim réew mos gis day garab goo xamee ne bu fekkee da ngaa néew kattan da ngay gaaw a yegg sax sa awra di dellu waaw mosal nga xool jëlal traitement bi nga xool billaahi la si barke kahbatul musarraf waaw lii boo ko jëlee ci kattanu yàlla da nga tàqalikoog néew kattan loolu man maa la ko wax fu ni laa koy yónnee ci àdduna bi mi ngi nii meññet lañ koy liggéey te amul benn effet secondaire da nga koy jël te du la def dara du la def benn effet secondaire waaw mi ngi nii meññet lañ ko liggéey muy garab gu baax a baax goo xam ni waaw boo ko jëlee bu dee néew kattan képp fa tabaarakallahu da nga tàqalikoog moom insha allahu rabbi wasalla mi ngi nii wasalla acci mi ngi noonu sëriñ bi sëriñ koy daal di wax borom kurus ki muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum la sara nee naa la jëmm ji ku ko xam ku ne di nga bëgg jëflante ak moom ndax ruqam la toog te suñu borom daf koo dimbali sëriñ bi balaa may ñëwaat ci ñaan damay ñëwaat ci actualité jamono ji Sénégal mi nga fubal te bokk na ci maara yi nga xamante peut-être ñu ngi leen di yóbbu te xam naa ne yow bu dee gañ a match suñu borom dimbali na ne ci yaa ci toog
wax dëgg fa la man yéene naa askan wi daat lay woo nga jàppale équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe nationale Sénégal sëriñ bi la wax ci jamono ji ak lay wax ci équipe boobee. waaw Mouhamed da ngaa ñëwee fu am solo sax. ndax man wàllu xëccoo yàlla dama cee may. dëgg la turu yàlla suñu borom dama cee jox ay sirru ay secret. yoo xam dama koo téye. dëgg la depuis bi may tuut tànk di ndaw ba léegi ma koy liggéey di liggéey kurus ba am ci ijaaba. macha allah. ma mën a xëccoo nag. muy équipe boo xamee ne da ngaa bëgg a jël coupe. waaw. muy loo xamee ne da ngay def labat. waaw. di xëccoo soxna. waaw. wala terrain. waaw wala béréb bu liggéeyukaay boo xam da nga koy xëccoo wala suuf lu mën di doon. waaw. sirru xëccoo yàlla dama cee may. may profitoo. waaw. mënuma koo ñàkk bañ a tudd di sama équipe bu bopp ñu di ko wax yoon wi. yoon wi. di football fële ca Mbàkke Bawal. ren di première participation. macha allah ma ne ci ginnaawam di ko xeexle ci wàllu course. ci saayir ak ci baatin. macha allah ñu ñëw ren def résultat bu équipe musta def. ci région Diourbel. ñëw qualifié final directement. macha allah. gagné match am yëpp. te match yëpp score la dóor. fii may waxee yow moo war a dem final sama équipe la. macha allah maa ko yor. moo tax lii dama koy lancé. El Hadj Diouf mi ngi may dégg. ndax El Hadj Diouf man bu may topp équipe nationale El Hadj Diouf moo tax. dëgg la ndax dama koo sopp. macha allah sopp aw doxalinam. waaw man sëñ Alxaaji Bisri muy sama turandoo. macha allah. lii may lancé bëgg naa mu yegg ci moom El Hadj Diouf. ren damaa bëgg a dem. waaw. Maroc. andi ji coupe d'Afrique bi. lii man maa ko wax El Hadj Diouf bëgg naa lii mu jàllale ko. ren bëgg naa incha allahu rabbi mu gunge équipe nationale. dem Maroc andi coupe d'Afrique bi. macha allah. yóbbu leen demi-finale mondial ci kattanu suñu borom. macha allah incha allahu rabbi loolu laa fas yéene ci kattanu yàlla ndax dama yor. waaw tur bu mën a xëccoo ci wàllu yooyu yu demee noonu. macha allah waaw. macha allah sëriñ Bichri balaa ma koy daaneel nag wax dëgg fa yàlla saa su ne loolu actualité loolu boo xamante ne mënu woon ñàkk ñu daal koy waxtaane waaye dama koy daaneel ak càngat gi nga xamante ne bu doy waar gii nga xamante ne wax dëgg fa yàlla moom tamit ràññee nañu ko lool ci nga koy faral di joxe. sëriñ bi présenté loolu Sénégalais yi. waaw càngat la goo xam ni. ñu ngi ko liggéey Ismu Jalaal. dëgg la di tur woo xamee ni safara di def matt. noonu lay def rab. te rab lu doy waar la. dëgg la ñu bëree dem moo xam góoran wala jigéen rab moo leen sol. dëgg la bari na jigéen ñoo xam rab moo leen tee am jëkkër. waaye bari na góor ñoo xam ne jàpp na ni dañ leen a takk xala fekk la leen tee rab la. dëgg la du wàllu néew kattan. lii nag boo ko jëlee dañ koo liggéeyee loo xamee ci kattun suñu borom bu dee rab dalay taqaleeg moom. moom mi fukki fan ak juróom-ñeenti fan nga koy sangoo. waaw waaye cangaay gi boo ko jëlee ñu ngi ko liggéeyee. ci Ismu Jalaal. liggéey ko ci turu rawxaan yi ma lay bëgg a wax. muy barxayulan. kamkayulan. samxayulan. dëgg la muy turu yàlla yu doy waar. macha allah turi rawxaan yu doy waar. liggéeyee ko yaa sam harus. du turu jinne boo xamee ni wàlliwu la. dëgg la leen lu ci ne nag secret bi mooy adat bi maanaam lim bin ko def. dëgg la waaye daal bu fekkee wàllu rab képp la ak wàllu liggéey ak wàllu seytaane. waaw ci kattanu sunu borom lii boo ko sangoo juróom-ñeenti fan. waaw taqalikoog moom. taqalikoog moom maa la wax loolu. jërëjëf sëriñ Bichri dañ ko dee wax muy borom kurus yi di jàmbaar la jàmbaar ko xamante ni wax dëgg fa yàlla suñu borom daf koo dimbali ci kurus waaye muy jàmbaar joo xamante ne suñu borom daf koo dimbali ci xalwatu du ma ni nag wax dëgg fa yàlla sëriñ lay dafa yem ci lii du ñaan lii waaye sëriñ la boo xamante ne boo ko contacté ak mboolem jàngoro boo am ak mboolem loo bëgg ci wàllub sëriñ suñu borom dimbalee nañ ko sëriñ bi kontaan nañu ci jàkkaarloo bi nga jàkkaarloo woon ak yow ndax dafay baax nag ñuy jàkkaarloo yow chaque semaine bu ne ngay maye li nga xamante ne moom mooy njariñ ndax sénégalais yi ñooy xaar sa génn rawatina say révélation ndax nag bari na ci ñoo xamante ne yaa ngi leen di dimbali ci ay célébrité waaye yaa ngi leen ci dimbali ci ay borom daraja yoo xamante ni fii ci réew mi dañuy jëflante ak yow sëriñ bi kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax waaw li ñuy tàggatoo rek di lu ni maye loo xam ne jërul ngay takk jërul ngay bind te mu baax lool muy lan rawatina ci góor dëgg la jamono ji nit ñi dañoo soxot nit ñi dañoo iñaan da ngay bëre ñu bëre wala boo bëriwul ñu bëre daanu sa kaw wallaahi dëgg la muy gépp góor goo xam ne saa boo xëy war ngaa am sag bale di bale lu xoromu la lu doy waar dëgg la mbaa Mouhamed xam nga ni góor guy bale waaw sëriñ sépp bu daje woon di ko liggéey mënuñu koo jàpp wax nga musiba de ah billaahi barke kax batul mu saraf muy secret bu doy waar maanaam nuñ koy defee secret bale kese saa boo xëy rek wutal bale lu gàtt-gàtt rek nga bale sëriñ sépp bu daje woon bëgg laa kort mënuñu laa jàpp xëy rek góor rek laa wax waaw góor guy bale xëy rek lu gàtt-gàtt benn une minute rek nga bale rek sëriñ sépp bu dajale woon mënu laay jàpp mënuñu laa jàpp Bassirou Diomaye Faye ban mystique lañ ko jox dëgg la bale gis nga ni mu ko fonke fa mu ko def ca pale ba waaw bale day mystique bu doy waar ba ca topp mooy waaw salaatu ala nabi ñu ñoo def émission ba bàyyi
te waxuñu ko. dëgg la. ndax mboolem lu ab julli di def. luy génn ci aw làmmiñ ginnaaw laa ilaaha illallaah salaatu ala nabi moo ci topp. dëgg la. da ngay bàyyi ba bisu dimanche. waaw. nga wut ndox mu laab mu sell yomb na. waaw. nga jël sa tibub xolam. def ko ci ndox mi. nga jàng ci sallallahu ala muhammad ñetti yoon képp. bàyyi ko mu fanaan jël aw 100 francs def ko ci ndox mi. waaw nga bàyyi ko fu mu fanaan ba xëy ci altine ji. waaw nga sangoo. isee ko nga xool semaine boobu da nga ubbeeku ba yéemu ci suñu borom. loolu képp la. loolu képp. loolu kese ngay def. ndox ngay wut bisu dimanche. waaw nga def ci tibub xorom. waaw def ci ñaar fukki dërëm. waaw nga jàng sallallahu ala muhammad ñetti yoon boo xëyee ci altine ji nga sangoo ko. nga jël ñaar fukki wi nga sarxe ko. boo ko defee. waaw altine ji ci kàttanu yàlla jiy ñëw da nga ko defaat. da nga ubbeeku ci wàllu alal ba yéemu ci suñu borom. lii man maa ko joxe. macha allah. ba ca des ab sarax la sarax muy lu baax te sénégalais xaw koo sàggane. dëgg la. ñu bari jàpp ne ni sarax. buñ ko defee rek ñàkk nan. dëgg la. da ngay bàyyi ba bisu altine. waaw nga wut juróom-ñaari pom. bisu altine. nga raxasale ko nii jël benn pom jàng ci Fatiha. waaw def ci ndox mi. waaw jëlaat beneen sa loxo càmmoñ jàng ci Fatiha. def ci ndox mi ba juróom-ñaari pom yi mat. waaw juróom-benn yi ngay def ci ndox mi. benn bi da nga koy lekk. waaw juróom-ñaari yi nga sangoo. bisu altine nga koy def. bisu altine loolu boo ko defee da nga ubbeeku ba yéemu ci suñu borom ci kàttanu yàlla. macha allah. incha allah. macha allah boo paree pom yi nga jël ko daat koy sarxe. macha allah. jërëjëf Serigne Bichri borom kurus ki kontaan nañ bu baax a baax jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo woon ak yow. waaye kontaan nañ bu baax a baax jàkkaarloo gi nga xamante ne moom nga jàkkaarloo woon Sénégal saa su ne comme ni nga koy faral defee. loolu nag moo doon waxtaan waaye tamit di leen jox dig daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan fii ci Cinevox Plus. jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf